dégloti sunu kër FM seeni kër laa mbokki Sénégal man Ahmadou Diop dégloti seen fidèle chroniqueur hebdomadaire seeni kër laa seen serviteur moo leen di nuyu tax ba ñëpp di suñu waxtaan sunu réew wi ñuy tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal talaata bu nekk inchallah à partir de 20h kon tey talaata 2 novembre 2021 seen chroniqueur ak seen serviteur Ahmadou Diop moo leen koy présenté en direct à travers les ondes de votre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine exceptionnelle de renommée internationale, qui émet, vous le savez, depuis la Californie ci Los Angeles. Sunu Sénégal gi nanu fexe ba mu jëm ci kanam génn ci guuta gi nga xam ne lu mu wax weddi ko mu fexe ba sunu réew mi yilif boppam lépp lu muy def mu def ko ci coobaray boppam xam ngeen ne le régime présidentiel monarchique gis ngeen ni mu mel waaw ndax mooy autorisé par devers le statut d'immunité qui est source d'impunité dans les faits te loolu kenn dutu ko werante mooy garantir koo xam ne dafa teg boppam buur te constitution bi wotewuñ ko kenn wotewu ko amul benn sénégalais ak sénégalaise bu ko wote xalaatuñ ko par nous-mêmes et pour nous-mêmes sunu Sénégal gii nañu sànni constitution bi ñu tuddee sunu Sénégal gi la République sénégalaise ndax l'étrange constitution dañ ko bind exclusivement en français soo déggut nasaraan doo nekk candidat photocopie la boo xam ne dañ koy distribuer dans les 13 autres pays africains francophones sous tutelle coloniale buñ ko tuddeewoon la République sénégalaise day am gëdd ndax day am beaucoup plus de tonalité et de portée politique République française la ñuy wax République démocratique algérienne la ñuy wax sunu Sénégal gii buñ ko jubantu day dana doy waar il faut que ñu fexe ba dellusiwaat fi un état régalien bi nga xam ne daanaka sax mus fay am waaye tey jii dafa wàññi ko bu baax séparation des pouvoirs ak une justice impartiale amatu fi leneen moo fi nekk waaye nag duma taay di ko wax la répétition nag est pédagogique hier comme aujourd'hui depuis 17 ans notre radio Sunu Kër qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être son rajo bu mag bi mës a nekk ci les chantiers battus ndax day proposer du neuf
te day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover te day populariser la démocratie mësta nekk ci les conventions surréalistes de l'establishment s'inscrit dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience, qu'on le veuille ou non, et n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu un phénomène de société, reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public ña fa nekk ñoo fa nekk loolu moo am ci maison de la presse présumée loolu moo am ci APS loolu moo am ci RTS la radio télévision Racine Talla Macky Sall loolu moo am ci dans le journal Le Soleil jant bi yaa xam mbay de xar mat transhumant bu mag la waaye nag waxam bari na waaw ñoom ñépp daanaka les médias privés ak publics passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto et systématiquement des instruments alimentaires politicards soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier dañuy xam noppi di sëgg ndax amuñu patriotisme encore moins de civisme waaye nag heureusement notre radio sunu kër mooy mottali seeni ndëngte tant par la qualité des informations qui sont publiées à travers sunu site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne sunu rajo bu mag bi moo nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme te noo koy wax en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunu kër ak sunu rajo bu mag bi la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ca Californie nga xam ne vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles les plus importantes, si diverses et variées par leur qualité, surtout celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique, qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste d'une caste servile en place. dañ fee nekk di gën a daganal le bilan de plus en plus chaotique du négationniste ethnique révisionniste et dont l'immoralité malodorante sans égale, exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, loolu jaxalunu de la part d'un professionnel menteur en la matière qui ment plus qu'il ne respire. Lu mu wax weddi ko balaa tëdd ci lalam. Sunu Sénégal gi du génn ci guute gi ak ci lonk bi ak ci lëndëm kurus bi nga xam ne badolo bi moo indi sunu tiis wi nga xam ne bu yàlla sàkk day gën a yokk mu nekk fi depuis 9 ans ëpp na nañ ko wàññi nu nu mën a def il faut que ñu régler le compte du traître en chair et en os et sa bande de fripouilles alignés sunu rajo sunu kër un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñépp dañoo nekk de gros calibre doués et en matière grise s'expriment en toute logique
en toute connaissance de cause et en toute indépendance sur des bases voulues dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle parce que dañoo mas a nekk des têtes bien pleines ndax ñoo décortiquer di décrypter l'actualité nationale et internationale et qui font part de leur expertise sur les produits toxiques, chimiques, notamment les faits divers, scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux et politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politiciens véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne. Ndax dañuy ubbi di gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience ñuy soulager publiquement aux abords des bâtiments ndax sun rajo bu mag bi moo nekk la rajo la plus populaire qui reste comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises, aux vérités implacables aux bras d'acier inestables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente, sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. Soo ubbee l'actualité politique bi da ngay rus te da ngay jomme ndax dafa bari ba nga xam ne day senn di seet duñ xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp nag duñ ci génn waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew sunu principe daal mooy danoo taxaw temm di unir de rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun. Et pour cela, il faut que nous ñëpp ñu indi ci sunuy détermination, ñu indi ci sunu Pastef, ñu indi ci patriotisme, ñu indi ci civisme, ku ne indi ci sa xalaat bu rafet, ñu boole nag sunuy ténacité, ku ne apporter ci ta pierre. Nga xam ne ñu boole ci la démocratie participative à l'échelle nationale inclusive maanaam la volonté politique maanaam la clé de voûte boo xam ne chaque sénégalais ak sénégalaise nanu fexe ba sunu Sénégal gi plein développement économique politique militaire financier am fi son soldats si ñu jox leen de gros moyens matériel nag ndax ñu mën a assurer la sécurité de nos frontières aériennes et terrestres ndax la liberté de circulation des biens et des personnes am fi te duma tàyyi di ko wax suñ jàmbaar ju mag ji fi nekkoon muy Cheikh Anta Diop le kamit panafricain le savant xamoon na li muy wax ndax ci loolu la doon martelé jusqu'à sa mort ndax Cheikh Anta dafa mas a wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion des pays développés. waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak seen chef réegu ñoom dañoo bëgg a daaneel suñu réew mi ñun tamit moo tax ñu nekk ci suñuy combat légitime ndax loolu dagan na nu mën a def il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel moribond prédateur par définition ñu doole soit fi le régime parlementaire leneen lu nu def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau su réew mi nan ko tabax gën koo tabax
ndax ñu am des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur. Suñ fi bëggee am nag une gouvernance irréprochable nga xam ne te loolu dafa nekk liggéey bu rëy boo xam ne moom lan war def kon il faut que ñu créer les conditions obligatoires optimales suñ fi bëggee am une véritable gouvernance politique économique saine transparente financière attentive et ce sur la base de nos intérêts nationaux vitaux et légitimes de la nation sénégalaise. Pour toutes ces raisons et pour ce faire, il faut que sunu réew mi ñu teg ci de véritables sentinelles sénégalaises charismatiques de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice et la justice sociale, l'éthique, l'équité, l'unité nationale en fi, sécurité en fi, te lu ci manqué dara du xew. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew danoo taxaw temm nag di rehausser l'étendard de nos valeurs. Et pour cela nag il faut que ñu taataan ci dans le trésor inestimable de nos valeureux hommes d'honneur yoo xam ne dañoo nekk des soufis yoo xam ne dañoo maandu boroom xam-xam yu mag lañu ñoo tëdd ci sunu digg dëkk bi ñu enseigner seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi bu ñu fàtte aussi Lat Dior Ngoné Latyr Diop, l'homme de la résistance armée, notre héros national qui combattit farouchement l'armada coloniale pendant 24 ans, et ce, malgré la supériorité numérique et matérielle, a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie, a livré des combats acharnés, sans merci, combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant. Muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, notre héros national qui tomba sur le champ de l'honneur, les armes à la main, à la bataille de Derklé, le jeudi 27 octobre 1886, avec deux de ses enfants majeurs, Thiendella Niabass ak Sakhewar Niabass. Nga xam ne beaucoup de ces guerriers, ils laissèrent leur vie ci bis boobu mu ci combat de marbre boobu resté célébrissime dans l'histoire ndax démb ci Sénégal en tout cas ci Kajoor n'importe qui ne pouvait pas prétendre le titre de Damel di Kajoor ndax ci jamono jooju li nga yuyoo da nga koy nuru ndax ci jamono jooju soo bëggee nekk Damel di Kajoor il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance te da nga war a am fitu gaynde te da nga war a nekk un homme de poigne te doo trembler comme une feuille morte te da nga war a subir autant d'épreuves d'endurance tout azimut te da nga war a combattre en même temps sur le terrain des hostilités. Lat Dior Ngoné Latyr Diop moo ko def à l'âge de 15 ans amul kenn koo xam ne ci àdduna def nga ko te kooku c'est une première dans l'histoire. waaye tey jii ci sunu Sénégal gi nga xam ne kenn xàmmeetu ko des temps modernes méconnaissable aujourd'hui nos soi-disant présidentialistes de la République des ténèbres nga xam ne ki ci jiitu fenn ba jàll ñoom ñépp dañoo nekk des multimilliardaires par des raccourcis et des postes de nomination tànn sa boloneex se réduisent en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille entre deux garde-corps se donne nag la qualité de dirigeants imaginaires ndax ragal yu mag lañu bu ñu fàttee aussi les gros intellectuels de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax borom xam-xam yi bari na fi jeexu fi il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations le civisme
dafa mas a nekk le reflet décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. ndax en tant que citoyen à part entière soo ma ay droit da nga waram ay devoir waaye classe bu Macky Sall day accompagner ñoom day ci li ñu nekk xam nañ ko ndax dañoo jub ndax dañoo jubadi waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew bokk nañ ci l'avant-garde yi nga xam ne dañuy yee nit ñi exclusivement sur la chose publique ndax ci loolu non ci def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne de manière que chaque citoyen sénégalais ak sénégalaise fu mën a nekk ci adduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote seet ki nga xam ne ginnaawam set na biiram set na kenn mus ko taxal ci dara ñu woteel ko librement en toute logique en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre par son altruisme l'intérêt général su fekkee ne scrutin am na waaye day du ma taay di ko wax de ñëpp xam nañ ne daal Macky Sall ay carte moo tax mu falu ci 2012 waaye nag gaw ma ne ay carte moo ko fii jële ndax fii mu nekk ci tappala la nekk mi ngi def des manœuvres dilatoires waaw ci loolu la nekk kon sooy booy ñu bàyyi ci xel ndax kii di wàññi gàllaay jom ñu jàm ko ndax Macky corruption la gëm ndax Macky est fondamentalement réfractaire à la démocratie il faut que ñu génn ci suñuy paramètres distincts yii nga xam ne moo ñuy tardeel ñu utiliser yeneen moyens yoo xam ne moo gën a gaaw su fekkee ne dañoo bëgg changement réel et en action matérielle am fi la ligne droite nag est la plus rapide il ne sert à rien de courir il faut partir à point ndax baadoolo bu mel ni Macky Sall nga xam ne lu mu wax weddi ko gëmut le suffrage universaliste du ko génn ci pouvoir bi en tout cas man yaakaaruma ko jusqu'à preuve du contraire il faut que kon mu génn ci suñuy arme conventionnelle pacifique ñu contraindre ko par la force mu neex ko mu naqari ko mu mën a abdiquer bon gré et mal gré ñu juge ko à la place publique pour multu trahison kenn sosalu ko li nga xam ne sax waxuñu ko moo ëpp fuuf la ñuy wax ndax baadoolo bu mel ni Macky Sall ak ñoom Alassane Ouattara dañuy gis ne les scrutins de pacotille ñu ngi ko joué nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañoo gàtt xel ndax dañoo bew le pouvoir rend fou ndax dañuy gis ne mbir mi dafa nekk lu dul une simple formalité administrative qui passe comme une lettre à la poste sunu Sénégal gi mënta échapper aux contingences mondiales su fekkee ne lépp lu muy def daf koo bëgg a def ci coobaray boppam comme suñu rajo bu mag bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax suñu rajo bu mag bi dafa am des qualités exceptionnelles la qualité nag est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko won ko askan wi bu leer naññe te loolu kenn warantu ko ci suñu rajo bi ak ci sentinelle sénégalais yi nga xam ne dañuy exprimer librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues et qui compensent par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine caste politicarde plutocrate multimilliardaire de raccourcis politiques sentinelle sénégalaise qui s'exprime à travers votre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible nationaliste bien placée qu'elle distille peu à peu dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes ndax ñëpp xam nañ ne sunu rajo bu mag bi quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire. Et à la différence d'une certaine caste stable de référence, s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation. N'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet, menteur professionnel, profanateur mécréant,
franc-maçon nègre de service en place. Notre radio, sous cœur, fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît, reste le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte par devers sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax sentinelle sénégalais yi nekkuñu fi rek ni ŋàññi wala di wax lu leen neex bés bu yàlla sàkk dañuy def loo xam ne sunu Sénégal gi nekk un pays émergent nga xam ne opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes. Comme vous le savez, votre fidèle chroniqueur hebdomadaire et votre serviteur, chaque semaine que Dieu fait, Inch'Allah, de choisir un sujet di ko wax et par audio, di ko décrypter objectivement. Nga xam ne di ci apporter quand même les traitements indispensables et ce sans complaisance d'aucune sorte. Comme il faut que nous gagnions la dépendance dynamique humiliante. La pauvreté n'écoute un fatalisme. C'est une question de fibre patriotique, d'abnégation, de volonté politique et d'altruisme. La défense des intérêts d'un peuple est proportionnelle au degré de sa conscience. Le panafricanisme ne peut être en aucun cas source de casus belli. Et pour ce faire, il faut que nous opérions une véritable rupture nette, radicale et nous nationaliser ipso facto toutes nos ressources vitales et tout le secteur clé vitaux en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues si nous voulons assurer notre souveraineté monétaire, économique, financière et la défense nationale. Comme Ahmed Diop, le coordonnateur de la conscience patriotique pour le changement, moi l'ai présenté, c'est une émission à travers les ondes de votre radio Sunuker, les médias sénégalais, le symbole par excellence du patriotisme et du civisme. Compétence la ñu am, crédibilité la ñu am, objectivité la ñu am, ndax xew-xew mi dafa nekk une exclusivité exceptionnelle. Taxaw jonn su réew mi moom boppam yilif boppam aar ay marchandises ak ay nitam. Taxaw jonn su réew mi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes. Nga xam ne sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance. Ndax face au marasme social du chômage endémique galopant, y compris la pandémie mortelle, le paludisme et les maladies rénales, les chertés de la vie, de surcroît la répression tout azimut des restrictions de la liberté d'expression de la part de la soldatesque chevaleresque du pouvoir totalitaire bancal, la conscience patriotique, bëgg sa réew, jariñ sa réew, se dresse debout et fier de l'être, s'inscrit en porte-à-faux contre ce que nous appelons la démonstration de la force publique exercée à l'encontre des citoyens pour museler la démocratie. Comme vous le savez, la dépendance servile, politico-financière, économique de l'actuel pouvoir apocalyptique, ethnique, ségrégationniste, intégralement intégriste d'apartheid vis-à-vis de l'extérieur nous donne la mesure des incapables qui n'ont point de méthode de travail. Nga xam ne kon sans plus tarder nañu aborder suñu chronique hebdomadaire du 2 novembre 2021. Kon nañu ci waxaat ndax la répétition est pédagogique ndax mas nañ cee wax maanaam kon nañu wax ci incertitude des locales et anachronisme de la Gestapo ou la victoire à la Pyrrhus maanaam foqar ci loolu bu ñu defoon ndànk dana am à moins que ñu taxaw jonn te wóoru kon y aura-t-il cette fois-ci des municipales apaisées, transparentes, démocratiques, libres et indiscutables le 23 janvier 2022 au Sénégal? Ou au contraire, s'agira-t-il
tout simplement d'un remake mortifère qui passera comme une lettre à la poste. Waaw waaye yaakaar naa ne tout porte à le croire à moins que l'on applique la sacro-sainte loi selon laquelle ku muus ren démb dañ laa nax pas sûr qu'on le croit ndax ce n'est pas une rien n'est nouveau au soleil et tout continue au contraire pour que rien ne change absolument d'un iota et dans le sens des progrès exponentiels. Maanaam on ne le dira jamais assez car en Afrique le suffrage universaliste tel qu'il est conçu dafa nekk une affaire de banditisme et d'escroquerie en bande organisée boo xam ne l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée. Maanaam en politique les consciences abîmées des autocrates ploucs dévergondés de la tête aux pieds déclarés non éclairés, le pouvoir autoritaire et la trahison sont par définition au moins d'oppression, de chantage, de jouissance et de pression. Et ce, sans état d'âme, ni vertu, ni équité, ni éthique. Vous voyez, comme on dit, celui qui tue par les armes périra par les armes. Vous voyez, tout traître sera lui aussi trahi tôt ou tard, à un moment ou à un autre. C'est la règle de la nature humaine. Comme revoilà encore l'acrobate, le démon, l'usurpateur, le traître en chair et en os, le planificateur manipulateur, le réalisateur himself réécrit d'avance le scénario des films, revient avec ses sabots, remet encore le couvercle, garde tout seul dans son appendice le double fichier électoral controversé, fixe le tempo et plaide pour sa propre cause personnelle, bride son bazar et ce, par devers. Maintenant, pour rappel, à propos de la parodie présidentielle qui 2019, de Mabindo, du ko martelé ceci. De manière sans l'éclairage du fameux fichier ombrageux de la discorde à la place publique, c'est comme aller en guerre et la perdre de facto, puisque les dés sont déjà pipés. De loolu mooy wane ne sans être un devin ni un prestidigitateur, mes prédictions ont eu lieu. Pour cela, le pédigré de l'imposteur, le tenant versatile ou le violeur casseur du siècle au Sénégal tranche tout seul en imposant ses propres lois et ses règles décousues confiscatoires à la démocratie et aux libertés fondamentales. ndax dama titré woon dans mon blog ci sama situ ci sunu situ sunu kër aussi et si demain Abdoulaye Wade avait raison te loolu daanaka am na ndax Abdoulaye Wade maanaam le pape du soppi dafa jeté woon ci jamono jooju bi nga xamante ne bii ne à quelques jours du cirque électro présidentialiste Abdoulaye Wade dafa jeté woon un pavé dans la mare ndax da doon prédire orbi et urbi au premier tour lors du vote du 24 février 2019 mu ne la victoire préfabriquée de Macky Sall nee na ci jamono jooju dafa waxoon ne dana am score de 55 ou 65%. Maanaam les malintentions programmées du planificateur incorrigible nga xam ne disent en long sur l'opacité manifeste du fichier électoral. Maanaam toutes ces sorties Abdoulaye Wade saa yu génnee di def discours day créer systématiquement un cataclysme généralisé tant au niveau du paysage politique qu'à l'échelle nationale. nga xam ne et si par extraordinaire demain sa prédiction se réalisera, quelle sera donc la réaction de l'opinion publique sénégalaise indignée? Loolu laa bindoon waaye l'histoire est-ce que dana démentir Abdoulaye Wade ou au contraire est-ce que histoire dana ko jox dëgg? Wait and see, qui vivra verra. Loolu laa waxoon te gëm naa ne histoire bi jox na ko raison ndax kii fi nekk du wàññi gàllaajam ñu jam ko.
maanaam les Sénégalais ci jamono jooju woteeguñ sax Macky Sall le peureux dafa nekkoon en transe maanaam le traître mortifère au mépris abyssal da doon avertir ndax doon menacer ndax dafa déclaré woon encore la guerre mu ne Macky Sall loolu la waxoon je le cite ma victoire au premier tour est inévitable et personne nag ne pourra l'empêcher maanaam des preuves et des signes avant-coureurs prémonitoires qui n'auguraient rien de bon te loolu moo am loolu mooy pour arriver à ces fins de basse besogne et on ne sait pour quelle raison alambiquée ci local yi nga xam ne ci lañ jublu ndax wóoru Macky mi ngi déterrer en toutes circonstances la hache de guerre contre vents et marées nga xam ne aussi muy génne aussi les vieux schémas décriés à la seule fin de se croire le seul maître à bord te loolu nañ ci bàyyi xel maanaam Macky Sall a supprimé le poste de premier ministre et cloué au vestiaire sa garde rapprochée immédiate. Regardez mon œil, laquelle est forcée de renoncer par abdication et par consentement réactionnaire pour les prochaines locales à date échue. Toutefois, elles auront lieu. Maintenant, certains d'entre eux qui nekk ci dans le camp APR se contentent la mort dans l'âme du rôle de piètre qualité que l'abruti veut bien leur accorder. En revanche, les plus fidèles captifs et les moins ambitieux sont revigorés. Est-ce à dire que le maître des horloges de l'heure voudra-t-il rempiler en cas de victoire à la Prusse nan ci bàyyi xel? Pourra-t-il franchir de nouveau le Rubicon et donc faire l'économie du trafic des faux passeports diplomatiques les plus graves de son magistère calamiteux et auquel s'ajoutent les autres scandales burlesques et y compris les crimes tout genre dont il est l'unique responsable devant l'histoire. Waaye force est de reconnaître que les morts suspects dans les prisons et dans les commissariats ne se comptent plus. Aucune enquête n'a été diligentée contre leurs auteurs ndax ñoom dañuy bundaandaat impunité la ñuy def waaw maanaam la vie et la sécurité des prisonniers dépendent de leurs geôliers et non des encellulés eux-mêmes. L'État ne peut avoir en aucun cas le monopole de la violence. Sans le peuple, État amut waaye nag le label de la Gestapo day inverser les preuves. Rappel, le 1er février 2019 dama bindoon benn article ma intitulé ko Chronique gangstérisme d'État APR QG de Pastef ou le prélude à un hold-up électoral face au droit international. Maanaam, est-ce donc le cas de Ousmane Sonko, auteur du brûlot pétrole et gaz au Sénégal? Chronique d'une spoliation. Loolu gëm naa ko en toute conviction et pour cause. Ndax kuñ diñ jëmb ngay woone waat di dóor di saaga di def ay accident wala leneen loolu la jiñ jaaxu de maanaam comme après les insultes à répétition et sans répit surtout la semaine dernière ci jamono jooju loolu laa doon wax ci élection yi avant muy am dañoo saccager le QG Pastef par des hommes armés de haches et de machettes dans la nuit du mercredi 23 au jeudi 24 janvier 2019 dañoo kaayaase tout ce qu'il y avait comme outils et mobilier, ordinateur, table, chaise à un mois de la présidentielle de Pakouti ci 2019 kon Macky a réussi le film te dana ko tollonti te jamono jooju dama doon wax ne quels sont les dessous de l'hystérie et la violence de la République du Far West contre l'ancien inspecteur des impôts te jamono jooju dama waxoon ne j'ai peur pour sa vie qui est en danger. Quel est donc le secret cataclysmique du sonkisme dévastateur pour faire sauter les verrous au point que les leaders Pastef suscitent un mépris abyssal, donne du fil à retordre au pouvoir clanique et qui l'empêche de dormir. Maanaam la bande de racailles ne dort plus nga xam ne où se donner de la tête. te loolu les milices nous donnent la mesure d'un bazar de criminels n'excellant que dans les invectives et des coups bas waaye nag rebelle ñëwati nañu
les dérives du pouvoir autoritaire se multiplient et se corsent à un rythme effréné, au fur et à mesure que l'on s'approche à petit feu des municipales de pacotille bien planifiées. Il y a plusieurs jours, nous avons attaqué le convoi de Sonko par des partisans de Rouduka qui agissent en toute impunité, en toute circonstance, au doigt et à l'œil du principal commanditaire direct, Mouy Macky Sall. Nga xamné mënta ignorer ce casus belli ndax El Hadji Ndiaye dafa mettre en garde Macky Sall te lolu buñ ko sétlo ba sétlu ko faralunu kenn waaye c'est une vérité absolue à prendre au sérieux ndax lolu mo fi nek leneen nekk fi inventé wuñ dara manam je le répète et je le martèle. Alors le très bavard autocrate qui excelle davantage par ses coups tordus et par ses ratonnades impulsifs en cascade est le principal commanditaire comploteur de ce qu'il est convenu d'appeler désormais l'affaire d'État. Adji Sarr veut cacher à tout prix et blanchir et laver à grande eau et à bras raccourcis les morts par balle à l'appel. Qui police bi def ko manam 15 victimes am na fi au mois de mars. Buñ ci bolé nak la longue liste macabre incommensurable dans les commissariats et prisons nga xamné Abdou Faye bokk na ci, Bassirou Faye bokk na ci, Fallou Sène bokk na ci, Fatou Matar Ndiaye bokk na ci, etc. Liste bi dafa bari, bizarre et suspect. Maintenant, les victimes sont-elles devenues des agneaux du sacrifice ou des offrandes mystiques? Tout est possible car tout y est, n'est-ce pas? Man de non la ko gissé. Waye li nga xamné mo ci nek à quelques mois des locales, l'escroc de classe exceptionnelle décrète sur mesure Keur Massar, 46e département du Sénégal, pour des raisons de politique politicienne. Madame Birmi, l'arbitraire et la tyrannie se prolongent sur le local, qui sont quelque peu crédibles. Madame, découpage administratif autoritaire, Tonton Dakar, la capitale sénégalaise. Madame, l'infatigable oppresseur dafa am une obsession sur Dakar, la grande dame, la plus emblématique étant convoitée, la plus courtisée, c'est une course à l'échelon qui perd la capitale Saint-Louis, Thiès, Kaolack et Ziguinchor, perd tout le reste. Macky Sall loolu la def, loolu la xam. Pour autant, comme le rapportait une certaine presse corrompue qui est sous la remorque du régime fantoche fasciste arrimé à la charte de l'impérialisme il y a bientôt un an, le président de la République ne peut pas se permettre de perdre Dakarou, la capitale. Maintenant, nous sommes tombés de nu et dans une dictature qui tourne comme jamais à plein régime. Voyez, li nga xamné mo ci nek l'article 27 de bind de marbre mu ne la loi constitutionnelle 2016 du 05 avril 2016 mu ne la durée du mandat du président de la République est de 5 ans. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Voyez, du haut de son rang et par son ignorance ringarde sur les affaires de la cité, l'anachronisme du label de la Gestapo se distingue par son impunité abrasive, manifeste, fait ses choix saugrenus et ce, par les manières aléatoires et dans le secret des dieux qu'on lui connaît, veut non seulement à tout prix imprimer sa marque digitale, mais tient Mordicus à mettre en orbite ceux qui doivent candidater ou non, comme si le Capharnaüm enjolivé en vase clos est un legs divin ou une entreprise unipersonnelle familiale, ce qui est déjà le cas avéré à Hélène et en l'instar des tyrans africains. Car Macky Sall n'est pas le seul et qui donc l'arrêtera. À bon entendeur, salut. Kon bo gagné, maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii di ñëw inshallah ci sunu émission bi ñu tuddee xew-xew réew mi lañ ko defal à travers les ondes de votre radio Sunu Kër FM qui émet depuis la Californie ci Los Angeles. Jërëjëf. déglooti Sunu Kër FM
seeni kër laa mën a dégloo ci suñu kër FM